ay ca bàkk ba jib dema yootu la tribune yéeni kay groupe des médias nee na président ani rek lan la nam ani lu président xewle jamono ji dama ni lan la xewle laa la wax ba yëngal sunu magistrature bi ndax ñëpp xam nañ ne kat Sall ngaari lam tooro mi du def ci daraay neen kon laaj baa ngoog ani lan la xewle ba teg gi nga xam ne mu ngi koy amal sunu magistrature Sud Quotidien ni wax ji mooy président Macky Sall dafa baatarawaat carte gi daal di séddale may ma nopp bu baax bi cour suprême Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly daal di tëb mu andi Siré Ali Ba Abdou Karim Diop ñu def ko président cour d'appel bu Dakar Amady Diouf fa daal di tëb ma yootu Walf Quotidien nee na kon la justice de fu mu nekk nii dañu ko salfaañee comme njàmpe ñax l'observateur ni yër ma rek nag ma wax la mbir yi secret nga ca ah kay luuca nga sa secret bi du lenn lu dul ñaar ñii Ibrahima Bakhoum mii ak Abdou Karim Diop Le Quotidien ne déet bu leen ko yàkkamti nanu ko benn rek nag ñii di déglu dañoo bëgg a xam ani classement bi fu mu féete bu mu am benn chevauchement Le Quotidien ni kon placement bi nii rek la ñu ko tërale Abdou Karim Diop mooy procureur de la République Ibrahima Bakhoum ñu def ko procureur général cour d'appel mu yóbbu fa Amady Diouf Siré Ali Ba mu yebbee ay bagaasam cour suprême tribune yéene kaay ne waxu leen ma ba tey de sama laaj dama ne amul tontu ani lan la président Macky Sall mii di nas ani lu tax mu baatarawaat carte gi ak fii réew mi toll Le Témoin nii maa fekk le police bëgg kaay rek ma wax leen ani lu waral kon classement bu yees bi ani lu waral président Macky Sall baatarawaat carte gi waaw Amady Diouf mii moom la ñu yóbbu cour d'appel moom rek moo war a jàkkaarloo opposition bi war a dugg Seras abattoir Ibrahima Bakhoum moo dikkaat ñëpp xam nañ ne kon ala accu la homme tenace bu jàppee du bàyyi te ragalul benn yoon benn dossier Le Témoin ni may ma yeggali Abdoulaye Ba mi dañu ko fi jële ndax nag antanul benn yoon dossier Ousmane Sonko bi ñu andi Moustapha Fall def ko TGI hors classe bu Dakar Les Échos ni ma njàmbaas sa dara am ngeen procureur boo xam ne nii donoy la jot jóob la de amul dellu ginnaaw day bañ na maalaw bañ a woon ne du gis raay ba Les Échos ni Abdou Karim Diop laa lay wax de moom ci boppam il est présenté comme quelqu'un qui ne recule devant rien ak der la laa la wax nii dara jaaxalu ko Ibrahima Bakhoum ñu ne moom dossier lu mu tàng-tàng ak lu mu metti rek buy tegu si table mu koy gérer nice laa la wax ni good fine da koy gérer te bal du tàkk géej gu du débordé ñu ne ko waaw Siré Ali Ba mi mooy kan moom mi ñu def patron cour suprême mu ne kii mooy zéro faute l'homme qu'il faut la place qu'il mérite yéene kay bi nee na waajaa ngi l'info ni info bi kay des na Ousmane Diagne mi nekkoon avocat général cour d'appel bu Dakar moom la ñu def avocat général bu cour suprême tribune yéene kay ne ba léegi waxu leen mënu dal sama xel de ba léegi dara leeragul nag Macky Sall dama ne ani lu waral mu battre carte gi Macky ak classement bi xam ngeen ne daraay naturelu ci nii rek mu def ci magistrature bi dama ne waxagu leen ma ba léegi ani lan lay nas waaye su yee boo ngeen xam ne yéen ñi ñu tabb ci classement bi bu leen fi signature tegee it bu leen fi am bind tënkee jàpp leen ne kon it seen kàddu yéen a ko moom bu leen nangu mukk leen def ay xuusmaa ñaap di leen wax loo jaar leen fii ak dëju leen toog yéene kaay bi nee na fexe leen ba fu leen dëgg fekk na leen fa baax loo leen war a wax leen ko te bu leen ci nëbb dara nag ndax fii réew mi toll loolu la laaj critique yéene kaay ne fii réew mi toll koy dafa critique sax ndax mars bi ñu dëgmal procès yi nga xam ne moo ci am biyee boo ñu xam ne sagar mu nga cay xeeñ Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bu ñu ci waxul de géej gi mën naa déborder alerte yéene kaay ne dara du xew laa la wax dara du yëngu tuus dara du xew ndax président Macky Sall nee na dootul maye dara Le Soleil yéene kaay nii dëgg rek nga wax nag laa la wax président Macky Sall nee na la woon ni na te nguur gi fi nekk nii takku na taxaw et il fera face sur soi nee na Macky mer na de ah kay yéene kaay bi nee na Macky mer la def nee na nous ne laisserons personne faire du n'importe quoi dans ce pays te nag faw waajur yi xam ne nguur gi du dugg ci kër yi di yar xale yi faw waajur yi jël seeni responsabilité yar seeni doom ndax jooyi xale moo gën jooyi mag vox populi ne kon Macky bàyyiwul de nee na sunu diine ji dañu ko mooñaale sunuy tarixa ñun lii la ñu xam te lii la ñu am lii moo andi jàmm ci réew mi ku gis leneen jëlal dem foo xam waaye nag fii ci réewum Sénégal duñu nangu mukk salfaane sunu diine ji ñàkk a wekk sunu kilifa diine yi loolu duñu ko nangu Omar Sarr ci Le Témoin njiital PLD ànd suqali nee na de lii rekk nag mooy dëgg yootul vox populi ministre Omar Sarr nee na Ousmane Sonko mii ak waa Pastef jot nañu tëj leen seen ab ànd seen projet bii nga xam ne defuñu lu dul teg ba sunu kilifa diine yi ñàkk leen a wekk bi ñu fi dikkee ba léegi li ñu daanul dégg rek la ñuy dégg ay kàddu yi ñaaw ñu def ko bak ay saaga xale yi di ko fowee ci ñoom lañu ko déggee yàq del gi ci kilifa diine yi ay nit nekk ca biti réew yor seeni vidéo rek na di saaga sunu xalif yi kenn sañatul wax koo sa laaj mu ne damay bañ ku yàq sama der wala ku ma saaga wala dama am njaboot bi ñu jógee ba léegi la ñu ko dégg te politique yàgg naa am ci réew mi kàddu gu nekk dégg nañu ko fi waaye xeetu doxalin géegu yees la te du lenn lu dul ñoom ñii jeexal nañ fi respect ñu ne déete waaye ñuy xarab sunu kilifa diine yi président Macky Sall nee na fii réew mi toll ci quotidien nee na xel dal na xel yëpp dal laa la wax ñun ñoo ngi liggéey waaye ñoom ñoo liggéeyul ndax bu ñu yaakaaree dañ leen di bàyyi ñuy def nu leen neexee fii ci réew mi bee boo ñu xam ne jeex na tàkk nag Seydina Issa Thiaw Laye coordonnateur bu appel bi nee na agenda politique bu waaye manti am biyee boo ñu xam ne bu fekkee dafa nar a yëngal réew mii waay duñu ko seetaan waay le mandat ne ko njiitu réew mi fekk ne kilifa diine yi de nee na lii nga xam ne moom la ñu sumb ci réew mi ak jàmm daal di fiy sax ñàkk a wegg gi daal di fiy jóge lii ñu rax ñu seppi sànni nee na doxal leen ci ba kenn laal leen mission bi dama ne doxal leen si réew mi dafa am ak njiitu réew am na ngornement te l'état doit rester fort laa la wax bés bi la journée kon bés bi dikk na de askan wi dañuy
dañuy wuy ji wooteeb Seydina Issa Laye 143e appel bu laayeen ni borom aaji boo daay laay dama ne tey ji lañu ko jëmmal bés bi la journée kon tey rek ñu dikkaat ci histoire rappel bi visité waat histoire premier xalif bu laayeen ni taawu Mahdi bi direct news ne xajal ma ba jàll tey na lépp weex dama ne jàmm day weex na lépp weex ndax jant bu fenk na soow lii mooy histoire bi 1843 ñu dellu ca gannaaw diggante maam Alassane Thiaw ak maam Kumba Ndooy turu limaamu daal di dikk ñu gën koo xam ci libaas lii mooy histoire bi nee na ñoo ngi fàttaliku bés boobee ci diiru ñetti fan ndoxum géej gi sa Yoof am beneen gu lewet doom mboolem ku fa juddu nga am tur bu nu mel jàppal ni màggoo ndax tur bi benn la mënu ko woon a bokk ak kenn borom aji boo daay laahi nee na wuy ji leen wooteeb sunu borom ndax jant ba fenk na soow kàddu gi la yëkkati xale yi def comme diiraan ñii naan wérul mu dox wutali géej ne leen yéen a ma xamul de waaye géej gii xam na ma mu samp ne ko dellul ginnaaw géej ga di randu dellul ginnaaw géej ga di randu dellul ginnaaw géej gi dégg ndigal randu mu daal di fay samp jàmm laay 143e appel bu Seydina Limaamu Laay ba tey jii géej gaa nga fa dégg ndigal puusul randuwul fa mu ko tegoon fa la tegu ba léegi kéemtaan dëgg nag gaa ñi ne jàmm day weex de péex gaa nga jàmmalaay jàmm jaa nga jàmmalaay mbégte maa nga jàmmalaay tey jii kon mu ngoog fii la réew mu toll di tëj seeni kay jaa ngeen jëf